asalaamaaleykum mbokk yi teewlu xibaar yi ci saabal tomb kom tey la àllarba ñaar fukk ak juróomi fan yi rakki gàmmu atum junne ñeent téeméer ñeent fukk ak ñett ci gàddaay gi dëppook àllarba benn panu décembre atum ñaari junne ñaar fukk ak benn tollook ñeent fukk ak juróom-ñetti fan yi dolli xibaar yi ci wolof saabal xëy bind ci xëtam mu njëkk li gën a fees. xibaar yi ak Asbil Kan. li gën a fees ci xibaar yi pekkub jayi njéeméer gi ak kilifa gi saytu jawi njéeméer gi gàntal lañu jëwriñ njëkk ji bëggoon a jaare ci pekkub daaf ngir amal jayub déggoo jëm ci lotaabeeg jongante yi gox-goxaan yi askan wi sonn nañ ci caaxaani way politique yi di kàddu yi Birahim Seck mi fësal ci xëtu Facebook am di ñaawlu doxalinu Macky Sall ak way politique yépp nag dara du ci dëgg di kàddu yi Malick Gakou mi doon àddu ci li ñu doon ruuma naat ne dafa tekki ndombal tànku lëkkalekat ci Yewwi Askan Wi Géejawaay du lenn lu dul li sos di li mu ci dolli bokk yi li mooy taxañu xibaar yi bés ko teqar ñee soxna Mame Fama Niang dana fi teew ngir firi feccee xibaar yi biti réew yi Serigne Makhtar Ndaw mooy firi feccee xibaar yi tàggat yaram yi ñu toftal ci seen wopp wii dina xel yi jeexalee xibaar yi ak la gën a fees ci réewum Gàmbi bu ngeen ne kis ñu dikk ak yéen ci yaatal gi Xaadim Bamba Daaru moo ne ci xarala gi jërë ngeen jëf mbokk yi dara leen jàmm ci xibaar yi ci wolof di leen jaajëfal bu baax ci safoo ak ngeen safoo seen xëtu yéenekaay bi njëkk ci yaatalum xibaar ci làkk wolof di leen fàttali ne mën ngeen a wéy di teewlu xibaar yi ca rajo Jàmmoo FM ca Noto Guy Jàmma ak ca rajo Daaru Mooti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent niki ñi leen ko junjëwoon ci bopp bi xibaar yi des koy doo rek kuréelu jayu mag yeeg mbootaay gi saytu seenu doxalin gàntal nañu ab ja bu jëm ci jongante gox-goxaan yi ñu teewlu ci soxna Roqaya Mbay nu mu gën a yaatoo. jëwriñu biir réew mi dina xaarandi ci jabu mu amoon ak déggoo jëm ci jumtukaayu xarala yu toll ci téeméeri tamdaret ci sunu xaalis ak juróom-ñetti fukki tamdaret ci sunu xaalis ngir jumtukaayu pekk ay ja yu aju ci waajtaayu jogante gox-goxaan yi IGFM xamle na ne ci weer wi ñu génn jëwriñu biir réew mi sàkk boobu dogal jaare ko ci daaf ñu amal ñaari ja yooyu li mu joxe ngir lay nag mooy moo ngi xamle ne ngir ñu mënoon a matal sëlax yu jàmp yi jëm ci taxawu xoolaat lim koy wetti dañu ko jagleel juróomi téeméeri tamdareet yu ñu ko nattal ci sartu kopparal gi ñu soppiwaat waaye xamle na it ne ak déya am na ci wàllu kopparal yi boole ci ak caytu cëtëng gi amoon ngir sàmmanteeg leen yi jëm ci jongante yi wax ji nag waa DCMP gëmuñu ko nanguwuñu jële wax ñoom waa DCMP ba noppi di xamle ne jëwriñ ji am na ak peexte ngir saytu mbir mi ni mu waree ndax kat jongante yi ñoo ngi ko jàppoon ca weeru mars atum 2021 doole nañu ci it ne jëwriñ ji mënoon naa amal doxalin wu jaar yoon ci waajtaayu jongante yi gaaral nañu ko mu teg doxalinu cëtëñ ARMP mi doon saytu way ndare wi tëj na wax ji mujj naa gàntal amala ko yile jax ñoom ñi saytu doxalin yi amal nañu ab woote ci cëtëng niki ni ko daaf sàkkoo woon dina tax ñu mën a jot gaaral yi ci diirub fukki fan ngir mën a joxe jay muy mbir moom war naa tax ñu def ak taxaw seetlu ci anam yi ñuy waajalee jongante yi ci mim réew di loo xamle sunu réew mi war na ko romb tey. cant ak ngërëm ñeel na la soxna Roqaya Mbay askan wi sonn nañu ci pexe yi way politique yi di kàddu yi Birahim Seck nu teewlu ci soxna Mame Diarra Sarr ci nu mu gën a yaatoo. ci xatu Facebook am la jiital Forum Civil di fesal naqaram ci Macky Sall ak way politique yépp Birahim Seck a ngi naan askan wi sonn nañu ci seenu ndëngte yow njiitu réew mi askanu Sénégal yelloo nañu cër bu mat sëkk akug yëg ci tolluwaay bi nu nekk ak ni ngeen di jiitee noo ngi xaar ci yéen ngeen leeral xaalis bi def ci ndefar ak ñoom seen ci biir yu ñàkk solo ca kanamu ëttu àtte buy leeral alal ju leerul ak yu ni mel kere yi ngir mën a xam ñi ci laale te toll ci 25 nit ci wayndarew toppekat bu bees bi leeral lu jëm ci wayndarew ICE mbirum Petrotim ak ñoom seen askan wi sonn nañu ci seenu ndëngte rawatina mbirum ballu mbindaare yi mu nekkoon seen naataango soxna Diarra Sarr ngir saabal. waaw kumba soxna Diarra Sarr niki ñi leen ko njëwoon ci bopp bi Yewwi Askan Wi Géejawaay Malick Gakou wedd na li ñu doon wax ne dafa tekki ndombal tànkam ci toogub lëkkalekat bi nu teewlu ci Sëriñ Mor Mbay nu mu gën a yaatoo. dara wéru ci lii mooy kàdduy Malick Gakou mi nu doon ruumandaat ni dafa teg ci ndombal tànku lëkkalekat ci biir Yewwi Askan Wi ca Géejawaay du lenn lu dul ñenn ñuy wër di sos di lu njiitul grand parti xamle loolu it la Ahmed Aïdara moom it dëggal xamal ñu ni
Malick Gakou mësula tekki ndombal tànku lëkkalekatam ci biir Yewwi Askan Wi ca Géejawaay yi. Malick Gakou moo doon te mooy wéy di doon ki nuy gindi doonte am na ñenn ñu seen xol jeex ñuy wër di wax rekk mu doonoon seen mbokk Mor Mbaye Saabal Tombukom. Mor Mbaye noo ngi lay dalal jàmm bu baax a baax te di la jaajëfal ci xibaar yu wér te leer yooyu. mbirum Boffa Bayotte ñi ñu tegoon loxo ngi wéy di sàkku ñu àtte leen ñu teewlu ci Serigne Abdoul Hakim Dia. nit ñi ñu teg loxo ci mbirum faat bakkan ca Boffa Bayotte ñooy sàkku ñu àtte leen René Capain Bassine ak i àndandoom bind nañu bataaxal toppekat bu Njéeméer gi jaare ko ci ëtt attekaay bu Ziguinchor ci lu ñeel mbir mi. ñi ñu teg loxo ci ginnaaw faat bakkan yi amoon ca Boffa Bayotte ñoo ngi leen di toppe lëkkaloo ak defkati ñaawteef reykati nit yee fitna yori ngànnaay ci lu àndut ak ndigal. juróom benn fan weeru saafee ci atum 2023 fukki xarkati mat yeeg ñeent ñoom la ñu rey ci àll Boffa Bayotte ca Casamance lu ñu dugg takk der yi def tax ñu teg loxo fukki nit ak juróom benn yi njort ne ñoo def bi la ñaawteef. ngërëm ñenn la Abdoul Hakim Dia. mbokk yi kon dañuy dikk ak yéen ci ponk bi mujj ci xaaju xibaar bu njëkk bi mu soxal yaxantukat yu jabu caaro ya ngi yëgle ndaje mu mag mu ngi nar a amal ci 23 fani décembre bii di ñëw di bis bi Mansour Faye yëgle daloog teer bi ñoom nag noppi nañu ci lépp ngir jot seeni payoor soxna Nogay Bey dikk na ci num gën a yaatu. ñu ngi naqarlu taxawaayu liggéeyu jabi nekk ci biir kaa caaro yi jabu caaro yi mi ngi ci anam gu doy waar nooñu woo càmm gi sunu njiitu gox mënuñu ci dara duñu mën a wéy di dund métit yi mënunoo nangu tujjit ak sémb wi ci jamono joo xam ne way lor yi ñu ngi sàkku seeni ndàmpaay noo ngi wax déet ci amaluk sémb wi di li gañ amaar xam le ci Sud FM jiital yaxantukat yi doole ci ne 23 décembre ñun ñëpp dinañu dem ca teeruwaay ba duñu mën a bàyyi sémb wi muy àgg nooñu koy xamal njiitu réew mi ndaxte àndunu ci tujjite gi sëñ Maar mi ngi woo ñëpp ñu teer bi laal ci 23 décembre bu fukki waxtu jotee bisub 23 bu ñu dul masa fàtte lay doon noppi na noo ngir ñàkk suñuy bakkan di lu mu jeexalee mu nekkoon seen naataango Nogay Bey ngir saabal. jëfal naa la bu baax soxna Nogay Bey bokk yi kon kàddoom yooyu ñëw buural xaaju xibaar bu njëkk bi bu ngeen ne gis ñu dikk ak yéen ci xaaju ñaareel bi ginnaaw bàkk wi lay doon. waa ngoog xibaar yi biti réew yi la yëgle di jaajëfal bu baax Xaadim Bamba Daaru ci xarala gi kon mbokk yi xibaar yi biti réew yi dañ ci ànd ak soxna Mame Fama Niang soxna Mame Fama ñu ngi lay nuyu bu baax te di la dalal jàmm ci jotaay bi di la wax nag ne namoon nañ la lool ci xibaar yi ana tey loo indil mbokk yi ci xibaar yi biti réew. sëñ Asbil maa ngi lay fay nuyoo tey nuyu ñëpp ñuy teewle xibaar yi ci Saabal Tombukom di la jaajëfal ci dalal gi maa leen rawoon lu bari man itam xibaar yi biti réew yi dañu koy dooree ci Azerbaïdjan fukki nit ak ñeent ñoo ñàkk seen bakkan talaata fanweeri fan ci weeru novembre ci daanaka roppalaan bu soobar yu penku Azerbaïdjan di li ndaw ñi saytu dikk ya ca réew moomu ca Caucase te moom jumtukaay bi xamle dañuy doxantu ba ca États-Unis waa États-Unis ñoo ngi yëgle ci talaata ji fanweeri fan ci weeru novembre roccik way fupp ya woon xareb bañkat ya ca Colombie di farce ci seen limuk mbooloo yu ñu boole woon ci rëttalkat yi bitim réew dañu koy jeexaleek wopp ji di Omicron dugg na ca Pays-Bas ko juróom-ñeenti fan ci weeru novembre ba léegi laata Afrique ba jéeri soppiku gu yees gi ci Covid ko juróom-ñeent moo ngi tasaaroo di gën a jaaxal àdduna bi ndaw yu wérgu yaram yu Sanerland yi ñoo ngi yëgle ci talaata ji fanweeri fan ci weeru novembre ne ñoom gisoon nañu wopp ji di Omicron ba noppi ci caaf yu ñu amaloon ca ko juróom-ñeenti fan yi novembre lu jege ay bés laata waa Afrique ba jéeri di ko gis ci seen réew ma Sëñ Bil li mooy li firisoon ci xibaar bi ci réew yi nu lay jaajëfal tey jaajëfal ñëpp ñu doon teela xibaar ci Saabal Tombukom di leen dig dajee ci neen jotaayu xibaar dem son na yàlla. ngërëm ñeel na la soxna Mame Fama Niang bokk yi kon dañuy dikk ak yéen ci xibaar yi tàggat yaram yi ginnaaw bàkk wi lay doon. Saabal Tombukom xibaar yi tàggat yaram yi. tàggat yaram yi dañu ci daral Serigne Makhtar Ndaw Serigne Makhtar ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare bu wér ana tey loo indil gaañi ci xibaar yi tàggat yaram. asalaamualeykum wa rahmatullah mbokk yi ñu topp ci Saabal Tombukom xibaari tàggat yaram yi kon Edouard Mendy di wattukatu Sénégal bi lañu koy doore moom wax na ne ñàkk a bokk gi mu ñàkk a bokk ci wërekat yi gën a xarañ ci àddina si ngir balu burus bi ci ngoon gi yëgoon na ko waaye nag moo ngi sant ak jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo koy yónnee ay bataaxal ak jàppale gi ñu ko jàppale
jërëjëf. toftaluk kuréeluk ESPN ñeel wurekat yi gën a aay ci at mi atum 2021 Edouard Mendy lañu def juróom-ñaareelu watukat. tànn nañu itam Sadio Mané mu nekk wurekatu wet bi gën a aay ci tànn googule tabb nañu Kalidou Koulibaly mu nekk juróom-ñaareelu aarkat bi gën a xarañ. Thomas Tuchel nag moom lañu tabb mu nekk tàggatkat bi gën a xarañ ci àddina si ci tànnuk ESPN. Ismaïla Sarr ci seen jongante démb bi jëlee na ci ay gaañu ba dina toog lu toll ci weer wala lu ko jege ak bokkam nag ci kaan gi sax moo ngay bëgg a takk suuf wóoragul. Boubacar Kamara di wurekat bu ndaw nekk fële ca Olympique bu Marseille ginnaaw ay rumandaat yoo xamante ni ñoo ngi wax ni baruk Sénégal gi da ko woo moom nag moo ngi weddi lu mel noonu ci am ndaje taskati xibaar yi di wax ni amuma wenn waxtaan ak baruk Sénégal. jongante kubu arab yi Tunisie doon na jànnoo démb ak Mauritanie ngir jongante bi njëkk. Tunisie nag du mën a ko lu toll ci juróomi poñ ci benn. Hannibal joxe ñu dugal Jasiri ak Ben Arabi ñoo dugal ñaari poñ ku nekk ak balub Youssouf Sagni. jongante kubu buur bu Espagne baru Boulaye Dia gi di Villarreal duma na duma yu metti Victoria juróom-ñetti poñ ci dara. Boulaye Dia dugal na ab poñ. Müller di wurekat bu nekk fële ca Bayern bu Munich moom nag bégul ci ñàkk jëlu ko naataangoom bi di Robert Lewandowski lii di baru bu Ruus bi. njuree fi bertement day yem rek ak li nga xamante ne moo fi amoon ci atum 2023 niki nañu ko defee woon ci Ribéry. geneen sax ci àddina si nag moom ci àddina si yëpp day laaj ñëpp nangul la te loolu mooy jël jongante yi waa day Europe yi te yóbbu nañu Munich loolu nag àllarba lañu ci xam dara àllarba lañu ci door àllarba lay door suñu diggante ak Barcelone. jongante Paris ak Nice Lionel Messi moom bokk na ci ñi war a jàmmarloo ak baruk Nice gi waaye Sergio Ramos moom du ci bokk. làmb la ñuy jeexale xibaari tàggat yaram yi. Bébé Saloum génn na kaso ginnaaw ba mu fa defee lu toll ci fukki weer ci mbirum càcc ak ndaje nag maanaam li bokkul ak Bébé Saloum li soxal Bébé Saloum waaye ci beneen mbër la soxal muy Guy gi. maanaam ci mbirum càcc ci ndaje lañu ko jàppe moom lañu ko téye ak juróom-ñetti jegeñaaleem yoo xamante ni ñoom la àndaloon ñoom nag jamono yi ñoo ngi ci loxo yi yoon. kon loolu moo fi ruuse woon ci xibaari tàggat yaram bokk yi ñu doon topp ci sabaltomb.com ñu di leen jaajëfal di leen dig daje beneen yoon ndem soob na yàlla ci yeneen jotaay xibaar jërëjëf. jëfal naa la bu baax Serigne Makhtar Ndaw. bokk yi kon dañuy dëkk yéen ci seen ponk bi ne na xel yi ñu ci ànd ak Serigne Modou Niang Xaadim Bamba Daaru may nu xalam ñu dalal suñu gan gi. ngir nit ki moom boppam ci wàllu xam-xam faaw mu jàngee ci aw làkkam diir bu yàgg a ngi nii nga bëgg moom sa bopp ci wàllu xam-xam bëgg a jàng xam-xam ci saw làkk mu tëla ticc ndax ñàkk a gis téere wolof yi sa jaaxle jeex na tàkk ak librairie Xidma. da ngeen fa fekk mboolem téere xam-xam yi ci làkk wolof muy diine xamtu science mboor histoire philosophe ak yeneen xeeti xam-xam yi naka noonu am nañ téere yeneen làkk yi niki arab français ak anglais. librairie Xidma da ngeen leen fekk Touba marché Darou Khoudoss fa janoog pàkku ginaar ba ak Kaolack Thiès Mbour Dakar fépp fu ngeen mën a nekk ci réew mi bu ngeen fa jëndee danañu leen ko andil ba fa ngeen nekk. woote leen gaaw ci 77 596 16 16 wala 77 716 23 07. librairie Xidma bërëb buy liggéeyal xam-xam ci làkk wolof sunu yëf la. librairie Xidma ñoo leen di gunge ci seen wépp wii dina xelli. Modou Niang ñoo ngi lay dalal jàmm bu baax ci xibaar yi. ginnaaw ba nga leeralee waat yi nga fi bàyyi woon ana tey loo indil gaañi ci waati wolof yu gànjaru yi. waaleykum salaam Serigne Asbil Kane ñu ngi lay fay nuyu bu baax te di la jaajëfal ci dalal gi di la jaajëfal ci xibaar yu leer yi ñu ngi nuyu it mboolem waa saabal yëpp ak ñi bàyyi xel seen xibaari saabal yi ak seen wopp wii di ne xeli Serigne Asbil li ñëw ci waat yi fi bàyyi woon muy lan mooy ndendi ak lut. ndendi
ndendil baykat la ñuy wax mooy baykat boo xam ni baykat bu mën a bay tey bay lu yaatu loo kooku la ñuy wax ndendil baykat mooy baykat boo xam ni niki sëñ Cheikh Saliou ndendil baykat la loolu mooy ndendi luttu nag boo ab liir di door a judd nga xam ni jumbux bi dëggagun ko bu ñu daggee jumbux bi ba noppi ci dagg-dagg bu yees yooyu nga xam ne wéragut loolu ab luttu lañ koy wooye dagg-dagg bu bees bu nga xëy liir bi day door a judd ñu tàqale jumbux bi ak butit gi nga xam ni wéragul loolu ab luttu lañ koy wooye waaw kon ñu ñëw siin waat tey muy lan mooy mbéembur ci wolof mbéembur ak jarga bi ak mbéembur mooy lan ci wolof aca boog gaañi na xeli jërë ngeen jëf librairie Xidma ñoo leen doon gunge ci na xeli jëf sëñ Modou Niang ci wopp wu am solo woowu mbokk yi kon dañuy dikk ak yéen ci ponk bi mujj ci xibaar yi mu soxal jongante yi njiitu réew yu Gambie ñu ciy ànd ak Serigne Modou Mbaye Garmi sëñ Modou Mbaye Garmi ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax ana tey loo indil gaañi ci xibaar yi rotee foofu noonu ci jongante yi njiitu réew yu Gambie yi. waaw koy jaajëf sëñ Asbil Kan noo ngi lay fay nuyu bu baax ni ki ñu leen ko waxee woon rek di teewal saabal tomb complet ci diwaanu Gambie ci jongante xëccoog njiitu réew mi ñu jàpp ci ñeent fanu décembre mooy weer wu nu dëgmal ci ni leen di tombeek gaaw ni ki ni leen ko waxee woon rek démb juróom benn la wax ñoo bokk ci jongante xëccoog njiitu réew mi ci biir loolu nag la wax bu ne rek am nga sumb boo xam ne jox nañu la ko muy kuréel gi saytu wàllu xëccoog njiitu réew file ci Gambie ñoom nag loolu lañu war a topp bés bu set fii ak li nga xam ne rek moo di wette gi di daal di rek jot ci biir loolu nag ki nga xam ne moo di Adama Barrow nekk sax njiitu réew mi moom tey dina dem fi nga xam ne moo di Latrikunda ak Serekunda ñaari barab yooye bu ñu jógee foofu ki ci topp di Mama Kandeh moom bokk ci kujje gi dina dem fi nga xam ne mooy Sinthiou Alaaji ak Kootu bu ñu jógee foofu kii di Khalifa Ababacar Sall dina dem fi nga xam ne mooy Old Joswan ak Bakaw ki nga xam ne moo jiitee kujje gi gën a langue kujje gi gën a mag ci Gambie di Ousseynou Dabo moom dina dem fi nga xam ne moo di Ibo Town moom benn barab boobu rek la war a dem tey bu ñu jógee foofu Abdoulaye Ibrahima Jammeh moom it féete ci kujje gi dina dem fële ca Sinthiou Alaaji Brufut ak Banjul ki ko mujjeel mooy ca juróom benn leen mooy Insa Mbaye Fall dina dem fi nga xam ne rek mooy Old Joswang ak fi nga xamee ni mooy Dippa Kunda lii daal mooy sumb bi gën a fës tey jilee ci bés bile ñu war a rek dem daagaanu baatu askan wi ci goxaan yi ci biir Gambie mooy limal ni leen sëñ Asbil Kan lii daal mooy sumbub juróom benn la wax yi le te fas yéene bokk ci jongante xëccoog njiiti réew mi ñu jàpp gaawo ñeent fan ci weer wu ñu dëgmal ci ni leen defe naa daal lii moo fi gën a fës mu nekkoon Mouhamed Mbaye Garmi teewal saabal tomb.com file ci Gambie jàngeen jëf. sëñ Mouhamed Mbaye Garmi cant ak ngërëm ñeel na la di la jaajëfal bu baax di jaajëfal mboolem mbar gi jàppoon ci liggéey ba mu yemb dale ko ca bindkat ya ak toppkat ya soxna Nogay Jëng moo féete woon ci lotaabe gi Xaadim Bamba Daaru ci xarale gi di leen fàttali ne mën ngeen a wéy di teewlu xibaar yi bu ngeen defee ñetti wër tomb saabal tomb.com kon mbokk yi ni yéen ak jàmm nag des koy suuxat